asalaamaaleykum wa rahmatulah sëriñ bi maa ngi nuyu di ziar bu baax a baax di ziar waa alxaqu saabit yëpp yoo xam nga gars yi dañoo baax rek yu ñu toll nii man dama leen di reetaan xam nga mais alhamdulilah parce que bu ma toogaatee di jàngaat mbir yi ni mu doxee ngay gis ne benn jamono ñu ngi fi woon nekk fi xadis alquran ak sunna salafu saalih imam Ahmad imaamul Buxaari imam diw. yàlla daal di génnee benn picc mu ndaw ci biir mbooloo mi mu taxaw fëxës ay laafam seen diggante ñoom ñëpp ñu réer pare taxaw na commencé naan ko hey yow bokkoo génnal yow bokkoo Sénégal génnal may ñu continuer foofu lañ toll fi mu toll nii may fàttali bukki ba dàqe woon golo ga dàqee ko ba golo gi yéeg ci kaw garab gi ba mu yéegee ba làngaamu ci kaw bànqaas gi foog ne mucc na ñu commencé di mbëllee bukki bi di ko ñaawal. waaye bi mu geesoo ci bànqaas bi mu tëdd rek gis fa ngan di segg baa ngi tëdd tàllal ñaari tànkam golo gi tiit ba ne ko xëy yow boo ko ci fomi de maanaam mu ngi bëgg a nax segg bi wan ko nañ moom bukki bi ci ay foo lañ nekkoon quoi léegi ñoom foofu lañ toll nii fi mu toll nii maanaam man naa génn ci foo bi bokkuma Sénégal naa ci génn bu ko defee ma may leen man ak ñoom ñi fi fekkoon ñu continuer commencé di continuer di rànq waaye xam nga bu ñu amoon ay argument yu ñu ma daanee duñ wax loolu bu ñu amoon lu ñu wanee sama jeexlu konoon duñ toll foofu tey ñu sant yàlla bu baax taxaddusam bi ni'matillah waaye lii nii itam buntu la boo xamante ne ni man dama yaakaar ne yàlla moo ci bëgg a jaaree parce que iza arada allahu amran yassarahu min ghayri takallufin yàlla bu bëggee dara daf koy yombal ay sababam buntu la pour taxqiq mbébétu président Macky Sall bi mu waxoon fan yële ci ginnaaw que ne Sénégal soxlawuñu importer dara ci l'islam gis nga bis bu ñu ékkatee wax ji supposons que duuma sénégalais wax ji mën na leen a yóbbu ba tribunal te buñ fa taxawee bu boobaa décret bi ñuy jël mooy comme diw duwut sénégalais man pour ma noppi yomb na awma benn problème parce que yàlla am na ay millions yu mel ni man ci Sénégal mais bis ni ki tey bu leen importé ti benn xam-xamu nit ku dul sénégalais loolu li muy jamtalu boobaa mooy Ibnu Taymiya ay téeram kenn dootu ko fi jàngaleeti parce que duwul sénégalais Albani ay téeram kenn dootu ko fi jàngaleeti parce que du wut sénégalais Ibnu Abdul Wahab ay fikram ak ay téeram kenn dootu ko fi jàngaleeti parce que du wut sénégalais benn base ak gàngoor googu yépp mais boobu loolu bu ñu ko defee alhamdulilah laay wax man boobaa man ma noppi moo may gënal sax ndax man li may xeex nii yépp pour Sénégal mucc la léegi ñoom nañ dellu si waat ci jàngaleeb Serigne Touba ak jàngaleeb Maam Alaaji ak jàngaleeb Baye ak jàngaleeb Sidil Hadji Malick ak Cheikh Oumar Fouti ñi bàyyi ñoom Ibnu Taymiya ak ñoom Albani parce que ñoom duñu ay sénégalais billahi buñ ko defee ma noppalu nekk ci leneen et nañ continuer billahi wallahi nañ continuer xamuñ li leen ndëgg sarax gi leen yàlla lalal ci wax ji moo tax nañ dem dañoo repp te ku repp lu mu jiin xeeb ko ñoom fi mu toll ni foofu lañ toll. waaw man de li ma lay tontu mooy ni nga jàngatee affaire yi moom du noonu da nga juum de da nga juum bu baax wala da ngay nax sa bopp yow yaa ñëw nga ne da ngay xeex wahabiya di xeex ahlu sunna nga jéema indi xam-xam nga gis ne amoo xam-xam boo xam ne mun nga jàmmarloo ak ahlu sunna parce que ki gën a néew si xam-xam si ahlu sunna moom ki gën a màgg si ahlu bidaa mënul jàmmarloo ak moom loolu benn la nga jéemu xam-xam nga xam ne du sorti sa affaire mënu foo dox léegi lan ngay def nga commencé di sosal yonent alayhi salaatu wasalaam di jël ay waxu yonent changé ko wala nga jël waxu yonent dugalee ko sa wax wala waxu keneen ku ko dégg mu jàpp ne lii hadis la te fekkee bokku loolu yëpp def nga ko am nañ ay firinde si ahadis yooyu bés boo ma laajee dinaa la ko génnee te yow xam nga bu baax li ma lay wax bokk na si hadis yooyu bi ngay wax nga ne yonent alayhi salaam dafa ne yajtami'u al-mu'minuuna yawma al-qiyaama fayaatuuna aadama loolu yow yaa ko wax mais yonent waxu ko nii ba nga jéema di sosal yonent alayhi salaatu salaam ngay sosal ay sahaaba
bokk na li ngay sosal sahaaba li nga wax Ali ibn Abi Talib ay dam moom moo nga ne moom moo ne kunna nara anna ahaqu bi hada al amr fastu bidda alayna waxu jooju tamit du dëgg. Ali ibn Abi Talib waxu ko fenn. nga jéema di sosal yonent sosal sahaaba yi demul sa affaire yi mënut a dox. nga commencé encore di taan si sahaaba yi di leen jam di wax lu nekk di def lu nekk sa affaire yi mënut a dox. léegi lan moo des mooy yoonu bi nga xam ne aimmatul dalala loolu la ñuy def toujours depuis jamono Firawna ba léegi moo des nga def ko encore parce que loolu moo des mooy lan mooy boole niti diine yi ak niti dëgg yi population bi ak nguur. Mu'tazila yi boo ñu ñëwee si jamono ñoom imam Ahmad loolu la ñu def comme xam nañ ne amuñu xam-xam pour jàmmarloo ak ñoom imam Ahmad ñoom ahlu sunna lan lañ def dañaa dem mbootu si ginnaaw nguur. comme niti bidaa yi nit ñi bon yi ñoo bokk benn jikko ñoo bokk benn manhaj nga jëlaat manhaj boobu noonu dem yuux. su fekkee ne gëm nga sa bopp gëm nga sa xam-xam loo yuuxu di wax ne état na la jàppale. ba nga ut ndimbale si état renforce si état ak population si nga xam ne si nga war a xam ne kon laaj nga ñàkk nga li nga bëggoon munootoo jot li nga bëgg léegi nga ut ndimbale si état ak population comme mubtadi'in yi njëkk ñi la jiitu si place boobu noonu li ñu defoon. Mu'tazila yi ak ñeneen loolu tax moo tax ne dafa mel doo xalaat quoi wala da ngay ñi ngay waxal ngay nax mais ku fi am xam-xam boo xam ne mun nga layoo si li nga bëgg soxlatoo ngay wutu ndimbale si état abadan wala population. ba nga yuuxoo dem si woo état amoo lenn loo leen mun a teg lu dul nga sos. moo tax ne am nga sañ nga taxaw ne ñu ne ku dem gàmmoo yeefeer nga ku dem magal yeefeer nga te yow xam nga bu baax waxu dëgg. mais nahnu na'lam annaka ala tariqati ahli dalala munoo bàyyi yoonu boobu noonu il faut nga topp seen ginnaaw. kanta ñu ne doo sénégalais dañuy ne parce que li ngay indi li nga men gisuñu sénégalais bu ko def jikko bi nga am gisuñu sénégalais bu ko def. parce que gisuñu sénégalais bu ñemee yàlla di taxaw di waxu loo xam ne du dëgg fexe ba mu def nenn dëgg moo tax ne ñu ne kii nag est-ce que sénégalais la. xam nga da nga amul xel moo tax nga bëgg wax ne ay kii nii lu Macky Sall am si droit am naa ko ñun waxuñu côté nationalité. démb sax mun nga ñëw nga am nationalité tey sax mun nga ñëw Sénégal nga am nationalité mais ñun jikko bi la ñuy wax. ak dignité ak deret loolu moo tax ñuy wax parce que am na loo xam ne deret sénégalais su daw sa yaram ñemewu ko def mënoo ko def. mais gis nga li nga mujjee wax ak a neex ñu def loolu ñu ne livre bu ku dëkkul Sénégal soxaluñu ñu emporter diine bi kon Tijaaniya day mabbu min asli li ngay mabboo li ngay bakkoo Tijaaniya bi ngay bakkoo day mabbu min asli parce que dañ ko emporter da nga fàtte Ahmad Tidiane sénégalais la xam nga ne du sénégalais dañ ko emporter wala loolu dañ ko fàtte te bul fàtte ne moo gën a bees parce que Muhammad ibn Abdul Wahhab ibn Taymiya ñoo jiite imam ñoo jiite ñoo jiitu Ahmad Tidiane kon Tidiane ya xam nga barki demb la. kon bés boo ñu nee bu ñu kenn liiri loo xam ne diine boo xam ne du sénégalais xamal ne Tijaaniya la ñu njëkk a dàq Sénégal parce que bokku fi dañ ko emporté wala loolu dañ ko fàtte. xam nga toujours mubtadi ak fenkat yi day fàtte mbiram yi mais aka neex wallahi ñu def loolu kon dina neex kon léegi suba sénégalais yëpp dinañu nelaw si fajar
sénégalais yi kenn du leen déranger si fajar ak ngoon parce que dinañu tere wasifa parce que wasifa dañ ko emporter nañ dem mébéti président Macky Sall mu am di tere lépp loo xam ne diine boo xam ne dañ ko emporter nekkul Sénégal la dekk dafa mel ni yow xamoo li ngay wax. kon ñun loolu la ñuy wax gis nga suñuy wax ci xam-xam nañuy wax ci xam-xam ñun lii yëpp dañuy indi firinde ne li ñu doon wax guddi ak bëccëg mooy yow doo nit ku baax mubtadi nga te doo waxukati dëgg buggoo jàmm parce que ku buggu jàmm du fen lu tax parce que yàlla ak yonentam ñoo tere fen yàlla subhanahu wa taala dafa ne innama yaftari alkadiba alladina laa yu'minuna bi ayatillah wa ulaika humul kadibun ñii fenn ñoo gëmul lu yàlla aaya yàlla yi yonente alayhi salaam muy woon wa iyaakum wal kadib moytu leen fen dara baaxu surtout su fekkee ne da ngay fenal yàlla ak yonentam loolu mooy musiba te yow yi jikko yooyu yëpp mu ngi si yow moo tax ne ñu jaaxal ne ndax yow sénégalais nga sénégalais dañ doon dund si jàmm moo xam ne tariqa tijaan wala tariqa muridiyya ñun dañuy toog ak ñoom waxtaan gudd ak bëccëg di munaqasa ilmiya dara du am benn problème du am sunna ba mu duggee Sénégal ëpp na léegi 50 ans wala lu ko jege kan moo musa fekke ne ay sunni ak kii ni ñu ngi am problème mais yow saa yoo toog mu ne wahabi ak ku dul wahabi mënuñu dund si jàmm parce que lu tax parce que da nga ñeme yàlla da nga ñeme wax lu dul dëgg moo tax ñuy wax sénégalais kii nitu fitna la sénégalais xamuñu fitna wallahi defal loolu ba ñu ne nañu tere bépp diine boo xam ne dañ ko importer da ngay delloo ak sa tijaaniya fu mu jógee wallahul mustaan